نحن في انتظاركم كالعادة في كل يوم الخميس في برنامجكم تفسير الأحلام، ويمكنكم حالا أن تتصلونا بهذين الرقمين إن شاء الله. مهما اتصلتم بنا حالا بهذين الرقمين ستجدوننا حاضرا كالعادة في انتظاركم بدقة وسرور. مبكوي كين نفاي لاج فجاهل mbokk mi ne dafa gënt ñaari fan yu tégalo ñi diko jox kamil alquran moy laaj ndax fi zalika khairun amna nit so gënté ñi jox la kamil alquran khairun wa rahmatun wa yusrun wa fathun kamel buñ la ko joxe yiwu la yokute la ubbeeku la wërseug la doon na gëna baax nak bo amé kamel nga sét sëriñu dara buy jàngale alquranul karim wala imam bo xamné bi day yité ci juma wala jakka nga jox ko ko hadiyatan li wajhi llahil karim lepp lu mu ci jàng rek di nga ci am tiyabu ala kulli hal muy lu am solo benen bi ci tagu mbokk mi yone diko laaj ki ne dafa gënte jënd ay ginar ray ko diko togg ko mom ak borom kërëm ñu diko lek moy laaj afi zalika khairun am la aklu tajajati awidik lek ginar bu goor wala bu jigen ak bu mu ci mënti doon nañu bayyi xel ne addik awi dajaja kilahuma ala haddi sawa yuaddi ila su'i tafahum aw ila aqwalin mutafarriqatin bayna zawji wa zawja lekk ginaar ay jooyu sew la man day ni ñàkk dégo diggante ñaari way tencante sawa góor wala jigéen doole bor ak soxnaam bismillah allo allo salam wa alaykum salam wa rahmatullah wa da ngay wañi télé bi soxna suñu déggënté bu baax wa buñu woté rek ñu wañu télé bi déggënté bi gëna neex dina ci gëna baax wa hatta al'ana nahnu fi intizarikum mahma ittasaltum bina halan ñu ñëw ci benen laaj bi nga xamné bi mbokk mi yéne nako fi ki né na dafa gënt gaylé songu ko néna bi mu ko songé mu daanu gaynde gi jël tankam tek ko ci ko waye nak néna liko jaaxal moy gaynde gi gañu ko mat ko dafa jël tankam rek tek ko ci ko muy laaj afi zalika khairun am la al asad fi al hulm ru'yatu al asad fi al hulm yadullu ala futuhat la ta'ad wa la tuhsa wa ijaba min kulli da'wa ala kulli hal mbokki gayne dafa am solo ci gënt law kunta tantadhiru shay'an insha Allah satajidu zalika bisuhulatin donte nga don am loy xaar ding ko am bi ahsanil wujuh te do am ben ciono tek tank ko le tek tank baxna wa fil asadi khairun wa fil asadi ijaba ala kulli hal ñi ñew ci ki ba legi mbok mi ne dafa gënt nek ci bir dex ni yor ben gal diko dawal ci bir dex ay nana gal gi du mom rek mo ci nekkon mi ngi ci ak ñent nit ci bir gal gi ak mom muy juroom waye nak mom mo doon dawal gal gi muy laaj ndax baxna wala deet as-safina 'ala an-nahri qiyadatu as-safinati 'ala an-nahri min akabiril futuhat min ar-rizq fi hayati al-insan gal ci kaw dex yiw la so gënte diko dawal ci dex gi yiw la
سوچ اي نيت نكين گالن دي يوبيت يولا الجماعه رحمه كون بوكي گن باي كو خيل بو باخ ني نيو فيني تولو وال لغي دي لن واخني گن لن بوخ اك دغوب ان في هاتين صدقتين خير وبركه ويسر mbokh gor dugub jigen bu ci nek ñaari kilo ngir jang ci fatiha bu sel iza ja nasrullahi juroom ñaar yoon wa fil qamh zur wa zurrati barakatun wa rahma gis ngeen bokk yi mbokh ak dugub barke bi ci nek dafa bari bu dul won khat khat ay waxtu wi dinañ len indil haqiqiyan mbokh ak dugub li ci nek yeb waye xejna waxtu yi duñu ko may ñi ñoo fiñ tollu won legi rek ak mbokk mi yone bata xalam di laaj day dawal fas saretu fas bu wex qiyadatu araba ma fiha khair tadullu ala su'ubatin adida fi hayati al-insan da fay indi jafé jafé ci dundu doom adam moy dawal saret sawaan mu nek fas bu wex wala bu xonk wala benen façon way dal ala al asah ci li gëna wër allo qiyadatu al arabati ma fiha allo sohna si allo wa babo wa bismillah allo wa babo allo yi fi rek sant yalla tay ci yam ba alhamdullilah wa dama bëgg wol laaj ben rek ko babo dama gën ton di japp wa dama sollu wex dal na ci japp mais dafa am ko xamanteni dafa nekkon sama wet dima jaxassel japp bi da moy japp rek mu koy jaxate may japp mu koy jaxate ba ci yag rek mu baye japp bi xex ak mom xex bu metti wa après ma jekki sa ni japp bi non rek ndox kepp dal wa xamatuma nan la jappo japp bi dal dafa non jema jaxassel la japp affaire daf ma jaxal xex ak mom wa may xex ak mom wa mais man may sollu wex mais man mon gisuma kanamam moma jaxal gor lore jigen gor hmm wa me man gisuma kanamam dama don jima jaxassel japp dal heure may japp rek koy jaxé man manako dina japp force rek wa dina ci ñew leg inshallah ba kay jerejef baba jerejef ñi ñew fi ñu tollu won leg mbokk yi ci dawal saret baxul wax nañ ko legi dinañ ci ñewat benen bi ci teggo ki dafa gënt Cheikh Tidiane Sy neena mom la gënt ñi waxtaan mu ne ko yeen yi te ngi yeen nga bëgg xar wala bay wala yu mel nonu ñi waxtaan wu yegg mu ne ko dina la ñaanal gis na ko ak neena ak ñol fuuta mbokk yi رؤية الأولياء والصالحين قشيا أحمد التجاني سي يولا نتو يالا بو قشي نتو يالا يولا جلولو نيجي زيارة القليفة العام لطائفة التجانية سن بابكر سي منصور لكو نيانا ليالا جامع السزرة ko ñaanal wër ak gudd fan mu yagg fi ti wër lool mom serigne babakar si mansour nad'u lahu al khair wa sihhatan kamilatan wa fathan 'aziman wa yusran wa najah fi dunya wal akhirah wa ma zalika 'ala allah bi 'aziz ñu ko koy ñaanal mom serigne babakar mansour di khalifatul 'am li taifati tijaniyati لا ننساه بالدعاء ان شاء الله نيو كوي نانال يالنا كو يالنا ديفال لو كوي جورتام بجاي سيد الوجود عالم الشهود غيس نيتو يالا ييب مبوكي يولا على الاصح تي لي غنا وير موي اذا رايت وليا من اولياء الله العظمى فخري السلام عليكم ادو ما يقال بالتمر وا بابا نيمو دون لاتي بيلي غنت واو dama gënt gis benn néew ñu koy sang néew sang benn néew ak ñu jékki jék ñu ne ñu koy denc ñu taxaw ni duma ko wa fekk ñu ay ngalaw ak ñu yéema ma koy xol néew
meu ben ko gañu ko waj koy sang après ñu sang ko ba paré ñu dañ koy denc gis ko ni koy duwolé ci papé yoy wa dina ci ñew lé inshallah wa kay jërëjëf jërëjëf mi ngi nonu mbokk yi ñi bay ci xel bu baax kon gis nitu yalla da fay laaj nga genné tandarma baxna فيه قضاء حاجة على كل حال سوق سينتو يالا ولو كنت في ضيق شديد سواء أنت في مشاكل متعددة ستجد إن شاء الله فتحا عظيما نيت سوق سينتو يالا مفينيو لا سو نكون تي جفة جفة عدونا دانا تكيه سو نكون تي اي طلف طلف دانا دي مبوكي كيني نفقينت نكت تي مارسي دي جاي اي lu ñuy lek wala yi mel non wala mu gis ku koy jaay neena mu waxtaan ci ak mom koku ne ko dina la ko jaay waye daal na la wax nga wax sa yaay mu sangat la lolu baxna gënt ngay jënd ñam baxna su fekkante ni ñam bu ñu togg la sadaqatun min sadaqat dang ko wara gënne sarf la soku gënewul nga gënne lu nu rog lolu wala lu ko jégué خير ورحمة كنت نيلا لا دفال دارا كدعاء كي سيرام يولا نيار ييب باخنا بنين بي موكو مينن دافا كنت باتاي نيك سي بير گيج نيك سي بوري تفس كي انها امراه رات نفسها على شاطئ البحر وكانت تتجول من ناحيه الى ناحيه حتى دخلت في باخره neena daf genti di doxantu di dem di ñew ba dugg ci ben bato dugg ci bato al bakhira fil hulm wal bakhiratu ala al bahri khairun wa rahma bato yiw la ndox mi alal la nek fi shati al bahri tatajawalu min nahiyatin ila nahiyatin khair genti di doxantu ci bori tefes gi e yiwul jeexna amna solo benen bi ki ne dafa gënt ay nit ñu dé ño xamné dañuy ñëw di dal ci koom ru'yatul mayyitin aw alladhina rahalu ila jiwar rabbihim fil hulm su'ubatun wa mashakil tatarakam shay'an fa shay'an ala ras al insan nay baye xel ni neew bok gënté dal kaseeran li ëpp lo yotu day jafé lo yaakar mu te lo yaakar mu tass lo sentu bala nga ci jot tay jafé lool waye na bay sarah yi bay xal ci sarah yi fi waxon legi di len genné ngir al di sabab al hawaij da fay am solo lool benen bi ci top ki ne dafa gënt batay momit jënd xar bu mu ñëw di ko indi ci mu koy denc ya fa nekkon gennadun de mom rek moko dess so inde xar ci get yenen xari de tekki wol ne dañuy de laysal amru kadhalika bal innama ya'ti al-amru bil aks limuy tektela moy alal bo am do tok salaxu nimuy ñewé non lay gennate hada huwa bayanu al-kharu alladhi جاء والخروف الذي مات امرين مختلفين دمبيرو خر مبيرو علال دا ورسك بو خن بي دو توك سي لوخاي نيت سا سو نيوي لوم باري باري دي ген سا لوخ نانا سخنام دا فا گنت دومم گن ادونا سخنو سو گنتي سا دوم گن ادونا امنا سولو هذا الابن سيعيش عيشا طويلا لا يدل عن الموت بل انما يدل على عمر طويل في حياه هذا الابن الصغير نانتي باي خيل داي تكتل انا خالي بو غود فان لاي دون بو يال نارا باخي موي nga gent sa dom gañu wowo fi qaid al hayat lam yamut ba'd ñu baye ci xel muy lu am solo benen bi ci teggu ki on ne dafa gent ay mous mam ko japp ben mous rendiko
teko ci grillage al khit fi al hul mous mbiri sheytaane la suñu ko rendé teko ci grillage mbiri sheytaane la su la topé baaxul bu la songé baaxul bu la maté baaxul lolo tax nak mbokk yi ñi faratal di wax ni fi kulli laylatin min al layali ci guddii guddi gu nekk bala nga tedd jangal wa samaa'i wa taarikh sab'a marratin muy juroom ñaar yoon da fay am solo qabla an-nawm bala nga tedd innaha suratun takun hijab fi an-nawm wa hijab fi al-layl dalay ar al ar la ar sañi wa kër ak say njabot yëpp mom wa samaa'i wa taarikh fiha barakatun wa yusrun.